féetee ci biir Sine Saloum bokk ci région bu Kaolack diggam ak boobu la dëkk ñu mën ko naatable ci lu toll ci juróom fukki kilomètre Kaymoor di ab dëkk boo xam ne bari nañu umpale taarix bi mu àndal waaye dëkkuwaay la boo xam ne tamit fa turam jógee sori na lool. Kaymoor tuddutoon Kaymoor mi ngi tuddoon Kër Mbañ Faboor Kër Mbañ Faboor googu bi nga gisee ñoom ñu toog na fa ay at yu yàgg ba yàlla dogal ñu toog ay jamono yoo xam ne jamono maral bi ñu toogee ci jamono maral mu am sàmmam boo xam ne sàmmam bi dafa jógee topp nag yi ñëw moom ba fii nga gis teenu coto bi nekk sàmm bi toog ci ron garab gi waaye mu gis benn picc moo xam ne bu duggee ci pax mi génn taxaw ci garab gi bu yël bu ndox mi wàcc ci ko mu dem ci buumi kay moo ne ko xam nga lu xew mu ne ko am na lu ma gisee mu ne ko naam mu ne ko gis naa ndox ba picc mi dugg ci pax mi génnaat mu xool mu gis ne ndox la génne ci la buumi kay moo wax ne béréb bi nañ ko gas keroog leen laal béréb bi bañ ko laal rek mu toj rek mabbu def pax mu mag ñaari tukkikat yi ñëw tombe mbir keneen ki mu àndaloon laaj ko mu ne ko kañ moom maanaam teen bi kañ la fi loolu nag indi nag déformation bi colonisation bi ñëwee di laajte turu dëkk bi ñu ne ko kañ moom kañ moom googu moom mu far bind kañ donc gis nga déformation boobu moo indi turu li nga xam ne moo turu kañ moom. bu fekkee ni am na ab umpale gu indi jaawale ba tax turam dal ko yóbbee lu bari lool ñi nga xam ne nit ñu ngi ci indi ab diingat teewul ci biiram daana am raxas boo xam ne lu set wecc lay doon te ab jëmm moo koy indi jëmm joojulee ànd ak waajuram dala gane si ba far dëkk ci boobule dëkk. mu ngi juddoo Sandial waaye fii la yaroo ndax bi mu fiy ñëw su ati saayir lu ndaw la. nekk ab du tànk ñu bari lool umpale li nga xam ne moo di maxaamaam ak taxawaay bi mu dara am waaye bu ñu yëkkatee turam kenn du dala réer ndax jëmm ci ni mel bari lu mu jël a sangat ci bi la dëkk di Kaymoor. Cheikh Mouhamadou Amine Ndiaye mu ngi jàngee fii ci Kaymoor ci ron baayam Cheikh Abdoulaye Ndiaye moo ko jur moo ko jàngal lépp lu xam Cheikh Abdoulaye Ndiaye moo ko xamal ginnaaw lu ko yàlla xam moo ko jàngal alxuraan jàngal ko li mu xam ci xam-xam ndax bëggoon naa def ni doon soxna yi di def di dem ay bitim réew di jàngi wala ñuy laxas di dem yeneen barab di jàngi waaye baayam mu tarbiyee baayam ci ron baayam woon ko ne ko xam rek nga bëgg mu ne ko waaw mu ne ko toogal fii ci sama ron ku dem xaaxeera bu jàngee bu ñëwee bu gàggee ak gàggante ak fii la ko baayam jàngalee lépp lu mu ko jàngal ak xamalee lépp lu mu xamal la ca des nag béeb yàlla bi moom bu ko yàlla xasee ubbi doomu aadama bi fa ngay xamee loxo mënu faa yegg te xam nañ ne sa njim lim xamoon yëpp lu ko doomu aadama jàngal. moom moomule ak nu maqaaba mën ci toll lépp mu ngi ko foree ci wewu tànk yi nga xamante ni waajuram moo ko dala am ndax ci ronam la sukk dala wut gëstu waaye tamit bay ba mën a jëriñoo loo xamante ni àdduna wërgal këpp daana ci mën a laal rawatina dëkk bi la di Kaymoor ndax transformation bi nga xam ne jot na koo am ci ndaw ñi ba ci ñi nga xam ne ñoo nekk ay mag. ci wàllu lislaam bi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadou Amine Jim Ndiaye doon yëngu ku ñoo xam ne fii góor yàlla dëgg moo fi jaar ndax ku xamoon dëkk bi xam ko ci làmbu mbapat ku xamoon dëkk bi xam ko ci ay soirée dansante ku xamoon dëkk bi xam ko ci ay xewaare ba bis bii nga xam ne mooy bis bi mu tànn di ko defal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko jàkkee ci 24 décembre mu doon bis boo xam ne ndaw ñi dañ ci doon fa dem foyer des jeunes fanaan fa cëppi-cëppi mu ne moom day jomb na ci cofeel gi mu am ci rasulillahi dëkk ak ay ndaw yoo xam ne dañuy fanaan a fecc ka tàccoo ko wëy bu bëset bu ëllëgee mu mi la yam ci la fàq tànk tibéyam taxaw ne dëkk bii de man Cheikh Mouhamadou Amine Jim Ndiaye danaa fexe ba buñ demee ëllëg yowmal xiyaam bu ñuy séddu kenn dum ëppale ci sama taxawaay ci lislaam taxawaayam ci lislaam boobule nekk loo xam ne fu mu toll nii dal dinaa jéggi ay frontières te waajuram tamit jiitu woon ko file mu nekk ab bërëb bu mu miin lool te xam ko ndax lépp daanaka fi la ko xamee te fi la ko jàngalee ñu koy duppee ab kër gu mag. fii mooy kër papaam Serigne Ndiaye fii la sancoon Cheikh Abdoulaye Ndiaye di papa Serigne Ndiaye moo sancoon fii la Serigne nekkoon nag ba fi lay wàccee liggéey sax waat def fii daal mooy kër gu mag la ñuy fexe ci biir waxee ci benn bërëb bi nga xam ne gënoon na ko fi wala ñu daal nekk exemple kër gi moom daanaka nekk na fii nga gis mooy sa
jàkka joojule bokk na ci bërëb yi mu gënoon a fonk ndax lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye fonkoon na ko lool ñi ko jege xam ko ci moom ba nekk na loo xam ne ab ndono noonu lañ ko mën a jàppee tax mu yóbbee ko biir këru diine yi amul fenn fu mu umpule ndax fu ne teg na fa tànkam wala mu am fa ab jokkule bu mucc ayib. relation am nag ak këru diine yi bari na lool ku mel ni Medina Baye digal moo ko fa yóbbuwoon di way juróom xaritu la Alaaji Aliou Cissé la woon di way juróom Imam Assane Cissé buntam ci Medina mooy kër bi Alaaji Aliou Cissé ñooñu ñoo buntam ci Medina ñooy ay sëriñam itam ñooy ay xaritam waaye lépp lu bàyyi njaboote xam nañ Cheikh Mamadou Amin seq naa ñoom teraanga seq naa ñoom diggante taalibe ak sëriñ bu Medina xew lay mu dem lépp lu ñu woote si xel ma yëkkati nga am jot si wala mu mel ne ay ndaw teewal relation ak Tiwaawan noonu la mel Sëriñ Saliou Mbacke soxla na ko fi mu boo ñu ànd ak suñu Baye Alaaji Aliou Hassé moo ko fi jëlee ak Ablaye Gueye ne ko Sëriñ Saliou moo la soxla keroog dem nañ fa yendu fa kenn day koo xam ne masha Allah pour wan la rek këru diine Sénégal yëpp sëñ ji xamante na relation bu ne. relation boobule mënees na ko prolongé ba ci ñi nga xam ne ñoo nekk daanaka ci wàllum aada ak cosaan rawatina gouvernement bu Sénégal waaye jéggi na loole ndax dem na sax nag ba teg boppam ci lépp loo xamante ni ab seede ñu mën a indil jëm ci wàllum doxalin ak ni ko ndaw soxla ba ci magum jëm. ci jàmm ci taalibe ci yar ci teggin sëñ bi doon nit koo xam ne daal kebe bu ñu la doon wax jaar-jaaram ak li ne sa xolam ak bëgg-bëggam mën nañoo ne bibliothèque bu ñu teg la rek da ngay xool li la neex ak li nga bëgg a dund ci moom ba wax ko la sax nga teg keneen ñëw xoolaat li la bëgg a dund ci moom waaye sëñ bi nit la koo xam ne waxam bu ci doon nekk ay fan ay at ay weer du jeex. taxawaay boobule mu am dem na ko yóbbee ñi ko miin lool xam ko daan ko jege tamit bu ñuy seede ci moom ab aal dëgg la ñuy àndal ndax waxin ba nañ koy amalee waaye tam seede ci nañu koy tegee. waaye mu danoon koo xam ne xalalu àddina hitteelu ko bu ko hitteeloon rek lu ne dañ ko fi fekk waaye dafa daan wax ne gaay ñi jublu leen yàlla te ñett yi rek ngeen soxla yéen ci àddina mooy dërëm ak dara ak daraja mu ne fekk yaa ngi soxlawoo loolu li nga soxla dëgg-dëgg ci sa borom doo ko xam dafa daan wax ne bu kenn ñëw fii di ma laaj lu ma xamee xalal da leen ma laaj nu may xamee yàlla sëñ Jim nga daan génn dem fa gën a sëri ci dëkk yi def mbir ñëw toog ci kanamam mu wax la ko. fukki fan ak juróom benn ci weeru août atum 2020 askanu Sénégal rawatina waa Kaymoor yeewu ci sëngéem naqar ak tiis bu mat sëkk ndax génn àdduna jëmm ju tedd jile di Serigne Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye. ñu tàgge ñu ne Serigne Jim Ndiaye génn na àdduna dëkk bi mel ni kenn ku ci nekk niw bi sa biir kër la ne la koy waral mooy njëriñal jëmm ji mu toll noonu ci mbaaxaayam ci maslaam ci suturaam ci jàppale gi mu doon jàppale Kaymoor parce que Kaymoor ci biir xolam la nekk Kaymoor yëpp yëg nañ ne ñàkk nañ lu dul abati waaye mu bàyyi fi doomam Cheikh Al Khalifa ci Abdallah. naqar bi ni mel daana mën a nekk lu ñuy contrôler ndax bana ci ginnaawam am ndono goo xam ne am na solo ba yegg ci lool laataa sax ay rongañ di fer wane na ne ndono gi ni mel mat na place bi ñu ko bayee. ca bi bàyyam génne àdduna da dalal suñu xel ñun ñëpp di jooy di fatti mu ne dal leen sant leen yàlla mooy ki nga xam ne du fi jóg du gëmatu du nelaw moom moo fi nekk daayiman te papa bàyyi nañu yàlla ak yonentam. Serigne Abdoulaye Ndiaye nekk nit boo xam ne fu mu toll nii toog na ci ab siis gu mu miin lool xam ko moo ni day baatu ndaw bi ñu koy jox jéggi na ma xam bi ko suñu borom may ba tax na li koy gën a firndeel boo dégloo ay kàddoom dellu si waat ci li nga xam ne aw waajuram jot na koo dénk. waaw ñu liñ fi bàyyi lu may nekk lu may ñetti mbir rek mooy alquran ji ñu sàmm ko di ko jàng di ko jàngale ndax boo mokkalee alquran ba pare te jàngoo xam-xam kandaane la goo xamante ni mën naa ko ne xom bu dafa réer kandaane bu caabi gi réer waaw mën nga yëngal kandaane gi rek gis na xaalis ci waaye doo ko mën a jëriñoo mooy nga am xam nga jàng alquran ba pare te amoo xam-xam noonu rek lay mel waaw ñu ngi fiy jàng xam-xam di fi jàng alquran di fi jàngale xam-xam tamit bu leen fàndu xam-xam yëpp ak jàkk ji tamit ñu ngi koy sàmm bu baax waxtu bu nekk ñu ngi ci jàkk ji fonk ko bu baax ak jaami yàlla yi ñu boole ñu leen di fonk bu baax
projet boobule daana mën a nekk ab prolongement ci ki nga xam ne moo di Serigne Abdoulaye Ndiaye ndax tey jilee yaakaar yi bari na ba tax na message am ak dénkaaneem du ko wékk ci dara lu dul ñett yile muy alquraanu yàlla ji ak jàkko yàlla ji ak jaami yàlla yi lépp nag mu ngi tënku ci shariatul islam suñu projet yëpp du dara lu may lislaam gën a jëm kaw tariix tijaan bi gën a jëm kaw fii Cheikh Ibrahim Niass gën a jëm kaw mooy suñu projet. Kaymoor di ab dëkk bu ñu miin Serigne Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye indi fi ab coppi goo xam ne askan ba ndaw ñi mag ñi ba ci képp koo xam ne moo nga fa yeewoo tey jile daana wéy di ci gis boppam njàngaleem waxtaanam ak i bindam nekk loo xam ne lu fay faral di wéy la doomam di Serigne Abdoulaye Ndiaye taxaw ci tànki ni mel ngir gën ko saxal rawatina lu bokk ci wàllum njàng ak njàngale. ñu ragal yàlla sax ci njub ragal yàlla nag buñ ko waxee mooy nga tegu ci ndigle yàlla yi bàyyi ay teram nga def ni yàlla bëggee waa nga def ni nga bëggee li la waxee jàppul wala nga jàpp comme ni yàlla bëggee yaa ayyuhal lazina aamanu izaa qumtum ila salaati faghsilu wujuuhakum waa raxas li nga war a raxas lépp waa nga ñëw rek cofoo sa njàpp man nii aw xale buy foofu li la waxee jullil dama la nga jullee ni yàlla bëggee waxuñ la nga ñëw di entraînement buñ la waxee ne wooral ni yàlla bëggee ba ñu xool lu xaraam ba ñu def nangam ba ñu def nangam baa nga def ni nga bëggee loolu daal la ñuy dénk taalibe yëpp buñ jubee ragal yàlla yàlla moo leen ne xamal ndax wattaqullaha wa yuallimukumullah buñ jubee ragal yàlla lépp lu ñu soxla ci warsak danañ ko am buñ jubee ragal yàlla lépp lu ñu soxla ci kaaraange danañ ko am buñ jubee ragal yàlla lépp lu ñu bëgg ci weñ wàllu adduna yi danañ ko am waaye bu ñu ragalul yàlla ci ay jafe-jafe rek la ñuy nekk maa ngi leen dékk ñu ragal yàlla teemu ci ndigal yàlla yi bàyyi ay tere maa ngi leen di ñaanal yàlla yéen tamit yàlla yokk sëñ mbir ci zaahir ci baatin ci barke weer wu tedd bi mboolem xaaju bu ngeen fi indi yàlla may leen ci ndam bu baax bu jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barakallah mbokk yi du man te du yéen yàlla rek la awma dara lu war a tax nit mën a doxal tànkam nekku fii waaye yàlla mi tax ñu ànd suñ ci ngëbee jàppante ci dëggu ci danañ egg ci suñu yëpp ba ñu alhamdulillahi rabbil alamin